bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ muhammadul amin radiyallahu taala anhu nee na sëriñ tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nanoo dajale ci weeru koor atum bam sosin tolloog 20 fukki fan ak juróom benn këyit gu bari nekk ci kanamam mu ne ndax xam ngeen li ma bëgg ci yéen ñu ne ko déedéet mu ne dama bëgg ab kaamil ci këyit gii te bala ñoo wax terute waa ngi terute mooy feeñu weer te bala ñoo wax terute waa ngi na ngeen ne ma kaamil baa ngi da ngeen ko def ñu ne ko waaw mu ne jàpp leen ko ñu daal di koy jël séddoo ko ku nekk tàmbali ñii bind ñaari xisib am ñuy maas waaye fexe nañu ba benn bind ëppul yéesul wenn këyit itam ëppul wala mu yées ba ñu ko joxee ca tisbaari 20 fukkeelu fan ak juróom ñeent mu xool ko mu mel na mu bëggoon mu sant yàlla lool wax ne ndax mas ngeen a dégg ku bind wala mu bindlu ab kaamil ci ñetti fan ñu ne ko déedéet mu wax lii alhamdulillahi anni laa udii'u amala aamilun minkum kenn mësta dégg kenn mësta gis lu mel nii sëriñ bi nag ku xool ay mbiram daanaka lépp kenn mësu koo dégg kenn mësu koo gis wax nañu ne mas na koo bind lu itam ci benn bis loolu lépp li muy xamle mooy lu mu bëgg mu am ca na mu ko bëggee yaxuudu li kun fa yakunu ma urid wa laysa yanxuuniya shaytaanun marid yaxuudu li kun fa yakunu xaaji minka bila xiqdin wala taxaaji yàlla nañu dollee dimbali ci liggéeyal ko bis bu set ak waxtu wu ne ca na mu ko tànn ci ñun